أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كن يويتي كريم خلاص من نكون نجي وانتي بنتو جرم ننتال بي يمون تي بيتو يعلو الجبال مريدا رمي جثته تينو ورا دورتي. وبعد ذا أنزل الرحمن خالقنا يا أيها هب يدعو منذر العظم وهن لا مم شيخ الحاج مالك رضي الله تعالى عنه نلا يوننتي بي بيكو يالا يوني بام ييغال كو وا مكه اك توندو ييب نه يالا يوني نكو ني ديم با ياغ رك جبريل نيواتوت ورانتي ام تي ني نين فوكي فان لا ديغنتي بوبو يوننتي بي صلى الله عليه وسلم دانا ييغ با تي كو مونتاج مو بغا سانيكو ndax neena dafa am kersa ko xamne da nga ñew ne dañu la yoni ñu ne la waxu lo tekk nga dem ba jëmmi jamono la nga doon wax ne mo la daan dikkal faratu la dikkal yonenti bi ne xajoowul lool mom day xaru waye sa yu yegge rek ba bëgg sanneeku jibril feñu ko ne ko bu ko def yalla bayiwula de te ba legi yaay yonentam bi yonenti bi daldi wacc daldi dem ñibbi منال نك وبعد ذا غناو دوغنت بوبو اك خيو خيو يتا خيو انزل واتنا الرحمن فرجا تي موي بوري بوري دي يالا خالقنا موي ادي بند سونو سوكو خاموت لان لا واتي يا ايها المدثر قم هب مقرف من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يدعو مي و نيتنا منذر العظم مي ادي وار نيغا خامن سين اك توفيل لو دغولا خديجه وعلي وابن حارثه ومن بدعوته عثمان ذو السلم خديجه خديجه بن لا لاجي يوننتي بي بن كو يوني ني كو نك گم خديجه خديجه لا بنت خويلد مي سخنام سا وعلي اك علي ابن ابي طالب وابن حارثه اك زيد بن حارثه دنجو مايول يوننتي بي صلى الله عليه وسلم موم لن دان واخ زيد بن محمد booba nag doomoo xaraamagut ci lislaam bi ko lislaam xaraamalee nag new ma kaana muhammadun aba axadin min rijaalikum walakin rasulallah ila axiri l aya moom zayd mii moo takkoon soxna suñuy wax zaynab bi mu ko waccee la ko yonent bi takk ñu naan yonent bi takk na soxnas doomam alquran nag wàcc ne ma kaana muhammadun aba axadin min rijaalikum yonent bi du bàyyi zayd dee nga de waman ak ka nga xam ne bi daawatihi ci wooteem ousmaanu ousmaan ibnu affaan du salami boroom ak nongu la du salami boroom ak tuub la te man jii mooy aboubacar radiallahu anhu fuma bnu awfin wa saadun wa zubayru wa tal xatun ka ousmaana fi l islaami wal imami fuma bnu awfin moom ngeen teg de abdurahman ibnu awf dina ndëkk gëm la bokk wa saadun ak saad bnu abi waqaas dina ndëkk gëm la bokk wa zubayr ak zubayr dina ndëkk gëm la bokk wa talxatun ak talxa bnu ubaydullah dina ndëkk gëm la bokk ka uthmaana ni ko uthman ibnu amr nga am ñaari ousmaan muy ousmaan ibnu affaan ak ousmaan ibnu amr fi l islaami
ci dugg ci l'islam wal imam yi ak mbir yépp nga xam ne dafa soxal l'islam. Dee nga de lu leen teg wa amirun wa sa'idun ma ubaydata abdullahi ammaru subbaqun ila alkarami wa amirun ak amir ibnu fuhayra wa sa'idun ak sa'id moom ngeen def de sa'id moomit te ña njëkk gëm la bokk ma ubaydata ànd ak ubayda abdullahi ak abdullah ammar ak ammar ibnu yasir cheikh alhaji malik ne ñii subbaqun way jiitu lañ ilal karami jëm ca teranga ja te mooy l'islam. Xam nga Khadija mooy mubtadama subbaqun ji mooy xabar ci dee nga de mu lay wax nag yonent bi biñ ko yónnee sallallahu alayhi wa sallam tëgul tëb rek wax ko ca kaw yellu na ko di ko yemmutoo ñetti at ci biir Makka wa kaana daawatuhu sirran thalaatha sinin nayaalahu inda daari al arqami al khadimi wa kaana nekkoon na daawatuhu wooteem ba moom ngeen teg de thalaatha sirran cig yelu thalaatha sinina ñetti at yaalahu woonaa kemtaan ñeel ko moom yonent bi ci mbir mu rëy mum yore bëkkoo wisaare ci biir noonu yu am doole te kàccoo inda daari al arqam fas kër ku ñuy wax arqam al xadimi kadi aji tabe ci bakkan mu ne la na kër googee wa tudda al aana daar al xayzuraan wa sax buhu ala wajalin lillahi rabbihimi wa tudaa def na wooye kër googee nga xam ne dañ ko daan askane ci arqam al aana léegi daara xayzuraan kër ku ñu xayzuraan xayzuraan benn jëbéer la woon boo xam ne kenn ci xulafaaul abbasiya yi moo ko moomoon mu ne la wa saxbuhu booba àndandoo yonent bi ala wajalin ñi ngi ci limu njàqare te wajal soo jëlee lam 30 la waaw 6 la nga jël 3 muy 9 soo ko boolee muy 39 booba fanweer lañ ak juróom ñeent lillahi ñeel yàlla rabbihim kay seen borom booba lay màkk lépp fanweer yi nit ak juróom ñeent ñoo ci gëm yàlla nga ne ko fuñ daan dullee mu ne la boobu wala yusalluuna illa fi shicaabi ida mastadda usurun fa yusrullahi fi amami boobu wala yusalluuna daawu ñu julli illa fi shicaabi lu dul ca biir quriya cheikh alxaaji malik ne ida mastadda jamono bu demee ba tar ba metti usurun jafeñ-jafeñ bu taree fa yusrullahi jàppandal ak yàlla fi amami aji nekk la ci jege muy innama al usri yusran wa innahum kharaju min ba'di kawnihim zujlan wa kana shihabuddin dha darami wa innahum werna cin ne ñoom kharajoo génn nañ ñoom jullit yi min ba'di kawnihim gannaaw ba ñu nekkee zujlan di mbooloo ba noppi di limu zujlan soo jëlee lam 30 la nga jël jiim muy 3 razayin di 7 muy 40 xam nga fanweer lañ ak juróom ñeent Omar ibn al-Khattab tuub ñuy ñen fukk wa kaana te nekk nag shihaabu diini jumu diine daa darami di boroom ak tàkk mu mel ni l'islam ab taal la bu ñu taal bët bu ser rek ak matt dolliku ci taal bi di gën a tàkk xam nga yuriduuna an yutfiu nuurallahi bi afwaahihim wa yaba allahu illa an yutima nuurahu walaw kariha al kaafirun ak walaw kariha al mushrikuun wa binnabi aslama al faaruqu thumma bihi kaana al xuruuju li naxwi al masjidi al xarami wa aslama tuub na al faaruqu aji tàqale ji dëgg ak fen yonente bee ko ku tudde
ndax keroog bi mu tuubee comme Seydina Omar def na yonent bi xanaa li ñu nekki du dëgg, mu ne ko ah kay, mu ne ko kon yemm toogi doy na, nañ ko génne ci bitti. Kero ñeent fukki nit lañ, ñaar ñi waa Makk gënoon a ragal tuub nañ léegi, muy Omar ibn al-Khattab ak Hamza ibn Abdul Muttalib. Ñu def ñaari sàppe, Hamza ne ci sàppe bii, bii sàppe bi ci des Omar nekk ci, ñu génn ci kër gi wutali jàkkañam. Muy lu njëkk am ci histoire. Sidna Omar nee na keroog Makk tiit nañ tiit goo xam ne kero biñ génnee ñu xool ñuy jullit yi, ñu ne waaw ñii lu xew, waaye ku génn sa kër rek boo xoolee ci sàppe yi seen Omar ak Hamza rek nga duggaat sa kër, xam ne jeex na. Kooku nag moo tuub mooy Omar ki tàqale dëgg ak fen bin na bii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te keroog bi ñuy ñëw ci yonent bi tàngoor la fi indiwaale, damaa bañ mu gudd moo tax du ma ko ci détaillé. Summa bihi topp tuub ga mu tuub moom Omar, wala summa bihi topp ca moom bi mu duggee ci lislaam, kaana la ame te kaana itaam la day jël faay, moo tax alxuruju du nekkati lisim fa day nekk faay lay nekk. Kaana la ame alxuruju génn ga jóge ci kër ga ñu daan nëbbatu ak xuriya, nga ne Maodo jëm fan, mu ne la leen naxwil masjid, jëm ca jàkkaja alxarami ba di bu ñu warmaal. Ñu ne acca nañ dem génn ca jàkkaja, ne ko ñëpp yëpp. Cheikh Alhaji Malik nag ne la gis nga Omar ibn al-Khattab moom radiallahu taala anhu bisu àllarba ci lañ ko jam ci jullik fajar muy jiite, booba weeru tabaski ñeenti fan moo ci des, booba gàddaay gi ñaar fukki at la am ak ñett. Bisu ak dimanche nag ci la faatu tasanteeg muy teru tel tam xarit, xam nga kon gàddaa gi day daal di am ñaar fukki at ak ñeent ci leen dugg, boobu juróom benn fukki at ak ñett la dund moom Omar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu, ki ko jam ku ñuy wax Abu Lu'lu ala, ñu di ko wax al alaj. Ñu dem ñu tënkal la loolu ci Omar rek loo teg. وزال ذل وحزن يا أخي قريش ما يظنون أن الأمر ذو الوضم. وزال داد نميك داد زيارة ذل ترخت وحزن أنجقر يا أخي يوسم سمك. شيخ الحاج مالك ما يوحد قريشا غير قريش لأن غير قريش مم ترخت أنجقر نيال نالين. Nga ne Maodo lu tax, mu ne la maa yadunnuuna musuñoo jot wala ñuy yaakaar ne annal amra mbir mii di lislaam di li yonent bi indi dul wasami borom ak dolliku la. Ñu ne nag caaxaan jeex na, lu Omar dugg radiallahu anhu nga xam ne yaakaaroon nañ ne du tuub mukk mbir am na. Loolu moo tax yonent bi nag léegi génne nañ liñ doon yemmatoo lépp ci bitti muy lislaam. ka an bihi maradun lamma ataahu wa an diril ashirata ya muxtaaru min rajami. Ka an bihi dafa mel ni dafa nekk ci yonent bi maradun feebar, lamma ataahu ba ko dikkalee wa an dir ashirataka al aqrabina ci alquran, wa an dir na nga waar al ashirata giir ga mooy sa famille na nga ci dëkk a tàmbulee sooy woote, wolof daf ne bay ci sa wewu tànk. Yaa muxtaaru yow ku ñu tànn ki, loolu nga def de yow kooku nga xam ne nag dañ laa tànn, na nga tàmbulee ci sa famille min rajo mi ngir ak mbokkoo, ndax kat gannaaw lislaam lu baax la, kon soo koy yéene da nga koy njëkk a yéene sa mbokk. Su fekkee kéefër gi ñu nekk nga leen bëgg a jële itam kéefër gi da ngay fexe njëkk cee génne say mbokk bala nga caa génne kenn. عماته قلنا فاطلب للجميع ولا تدعوا أبا لهب ذا الحقد والكزم. لول نين ديف دي عماته بجنم يا قلنا واخنا يونت بي خمغا بجنم يا واخون نلا ني ديمي اي ارواجوم لا دون واخ اشقاعاتك نيو مولا لي مالون بجنم يا قلنا واخنا
lahu ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fatlub na nga woo na nga sàkku lil jamiici ci ñëpp na nga woo ñëpp de waaye wala tadduu bul woo aba lahabin abu lahab bu ko woo de abu lahab moomu nga xam ne dal xeq di boroom ak iñaan la wal kazami ak ak nay wal kazami ak ak mbon ndax abu lahab bu yonent bi masaana génn jaar ci yoon di woote ne yàllaa ma yónni day jaar ne day waxu dëgg de dafa fekk li fi mag ñi indi mu bëgg ko fee dindi bu leen ko gëm soxnaam si Umu Jamil day jël ay taxaas teg ci yooni pour yonent bi dal ci loolu nag moo tax bi yàlla ne ko fasdaa bima tu'mar xar ko jaaral ci digg bi mu ne nag day woote bàjjanam yi ne ko bul woo Abu Lahab lammi ñu dafa ñaaw mu ne leen nag sañu ma ko ndax sañ ta beddi kenn daal jamiica likay yaatu ilayhi maan mukarriran anqidu l arwaaxa min xutami daxaa woona moom sallallahu alayhi wa sallam al jamiica ñëpp ndax sañ ta beddi nga ne maw da lu tax mu ne la likay yaatu ngir ñu dikk ilayhi ca moom waaye du leen wan boppam de udduu ila sabili rabbika bil xikma da ngay woo nit ñi ba ñu ñëw nga joxe leen yàlla tëxit maa ñoom ñëpp bañ a bàyyi kenn Abu Lahab sax bu ko bàyyi mu karriran muy aji baamtu moom yonent bi nag naan anqidu xettali leen al arwaaxa ruux yi ak jëmm ya min xutami ci place bu ñuy wax xutama ca safara wa ma adraaka ma al xutama naarullahil muqada mu daal di leen di woo nag dajale leen ca safa ñu ñëw mu daal ne man daal maa leen wooloon dama leen a bëgg a wax benn baat rek pour ngeen wax ko yéen ñëpp te tënku ci ak li mu digle mucc ñu ne ko waxal waxal fukki baat li ñu yaakaaroon mooy buñ ñëwee mu ne man daal li ma doon wooteeg yooyu yëpp ba naa ko mu daal di ne leen wax leen la ilaha illallah ngeen man cee jaare ëllëg ngeen mucc Abu Lahab ne ko doomi toskare ji loolu nga ñu doon doy moo tax mu ne la amma Abu Lahabin tabbat tabban ajaaba lidaa tabbat yadaa nazalat ma zaala saa sadami amma Abu Lahabin bu dee Abu Lahab nag te Abu Lahab ak Abdallah mi jur yonent bi ñoo bokk benn bàyyi moom de ajaaba tontu na tabban toskare mu ne yonent bi toskare nga yaa ñu dajale di ñu wax lii Cheikh Alhaji Malick ne lidaa moo tax l'islam dafay jàngale yar ak teggin xam nga yàlla mënoon na bàyyi yonent bi tontu papaam mu ne ko waaye li muy doon doon ab yéefar sa papa la bu ko tontu bàyyil ma tontul la ko bul xas sa bàyyi baal ma xasal la ko daal di ne ko tabbat toskare yadaa xam nga li ëpp ci li nit di def ñaari loxoom moo koy def moo tax bari na alquranul karim wala sunna suy wax daf koy askane ci loxoom bi ma kasabat ay di naas lu bari loolu lay wax dégg nga yadaa maanaam ñaari loxoy Abu Lahab wala jëfam wala jëmmi Abu Lahab yépp lay tekki nazalat wàcc na muy saar woowu maa zaala dañut moom Abu Lahab daa sadami muy borom njàqare te saar woowu ba àdduna di tukki ñu di ko ko jàng di ko xas loo teg id anzala allahu fasdaa qaama mujtahidan wa jaahiran bi duaai nnaasi kullihim id anzala ba wàccee allahu yàlla muy fasdaa bima tu'mar fasdaa qaral waxal ca kow ci li ñu la digal nga jottaliko qaama la taxawe moom sayiduna muhammad mujtahidan muy aji farlu wa jaahiran muy aji biral bi duaai nnaasi ci woo nit ñi kullihim ñépp amul xajjak seen nga ne ko Maodo kañ la mu ne la wadaaka fi sanatin qad qiila raabiatin mustahziihi muudi kulli mustalimi wadaaka woote ga ca kow ñëpp di ko dégg amatul yemmutoo qad qiila waxeef na ne fi sanatin ca at ma la raabiatin mu ñeenteel ma wax nañu le ne biñ ko yónnee ñetti at
la doon woote ci yemmu too ak nëbbutu. Kon ci atam ñeenteel ma la tàmbali di woote ca kaw di woo ñëpp. Loolu nag moo ko jural mustahzi'ihi, ñu di ko yëj ji moom yonent bi, naan dafa dof, fenkat la, ab jabar la, dafa goog. Muudi kulli mustalimi yenu wa muudi, waaw, ak ñuy lor ñoom waa Màkka, kulli mustalimi képp koo xam ne tuub nga. Yemuñ ci yonent bi rek de, képp ko ànd ak moom ci li muy wax. Ñu demee ni ñoom Bilal, ñu demee ni ñoom Salmanul Farisi, ñu demee ni ñoom Suhaybu Rumi ak ñeneen ak ñeneen. Ku ànd ak yonent bi daal léegi am nga soxla. Wa ba'da saddin wa tadlilin wa tasfihatin akhfaw lahu kulla ma akhfawhu min idami. Wa ba'da saddin, gannaaw ak ŋàññi, mu naan leen seen yàlla yi du tus laataak Osee, munuñoo jariñ seen bopp ba di leen jariñ yéen, munuñoo lor seen bopp jeñal seen bopp lor yéen ba di leen jeñal lor. Wa tadlilin, ak ak sànkuloo, ne leen yéen da ngeen a sànk ab bant wala ban lu ko nit di jëlee tuddi ko yàlla di ko jaabu. Wa tasfihatin, mu deselee loolu, mu leen yéen da ngeen a dese, seen xel yi matut, boroomam xel du def lii. Yetti yéen bi mu amee ak faw lañu feeñale ñoom waa Màkka, ñoom waa Quraysh. Lahu ñeel yonent bi kullama, lépp loo xam ne ak faw hu nëbboon nañ ko min idami, ngi rek noone. Xam nga baat bii ci abdaad la bokk. Abdaad mooy baat boo xam ne day tekki lii di tekki safaan bi. Mooy abdaad. Bu ngeen demee ci luga dafa am abdaad, am lafsi mushtarak, am taraduf. Dégg nga. Loo teg الفصل العاشر في ذكر المستهزئين ومن كان أشد الأذى للنبي صلى الله عليه وسلم وذكر تعذيب المستضعفين من المسلمين وذكر هجرتي الحبش. لي موي بنت فكيل بي بنت بوبو شيخ الحاج مال دا لا تا واخ جابال بن واخ لا نيغا خامني ньо دون يجي يونتي بي اك ني داكونا لور يونتي بي ak ña nga xam ne dañ leen doon doyadal te doye di wuñu te bokk ca jullit ya, mi ku demee ni Bilal ibnu Rabah, ku demee ni Salmanul Farisi, Ammar ibnu Yasir ak Suhaybu Rumi. Dana la wax itam ñaari gàddaay yi nga xam ne am na yépp benn bu ci nekk amee woon ci Éthiopie. Ashaddu durran min al-a'da Abu Lahabin wal aswadani waliidun xaarisun bihimi. Ashaddu durran, ñi gënoon a mën a lor yonent bi min al aadaa, ca noon ya Abu Lahabin, mooy Abu Lahab moo leen jiite woon. Wal aswadaani, ak ñaaru nit ñuul ña muy Abdul Uzay ak ku ñuy wax Abdu Yahuus. Waliidun, ak Waliid ibnu al Muhira, moom la yàlla di qas ca suuratu Nun wal Qalami ca jeexit ba. Wala tuti kulla xallaafin mahinin, yàlla def na yonent bi wala tuti bul topp kulla xallaafin giñkat, koo xam ne bu waxee bala koo kenn gëm mu giñ a giñ ba son mahinin, mag mu doyadi hammaasin, bu ko ay ndaw rombee wala ñuy def lu baax muy piisantee ka wakkaat mashaain binamimin, di dox rek di rambaajee ka yàq man naa andil xayri, du def lu baax du ko wax ku ko bëgg a wax wala nga bëgg koo def mu génne la ci moatadin, jalgati tooñ rek la man lekk ak nit ñi asimin, fees dell ki bàkkaar, gannaaw loolu otullin, ku wang la baada dalika, waaw gannaaw loolu nag zanimin, doomu njaaloo la ne yonent bi noppal moo mën a xuloo buy xuloo kay. Moo tax wali dara jaratul dara ci pencam Màkk nag, waaw dégg nga. Kooku nag mooy Waliid ibnu al Muhira xaarisun, moom ngeen def de ak xaaris itam ca la bokk. Dégg nga loo teg bihim, bihim aji bokk la ca ñoom. Nadrun, Zuhayrun, Abu Qaysin, Nubayhumuna bihun wa uqbatu wal aasi abul xakami. Nadrun, ku ñu wax Nadr ibnu al xaaris,
te ne bàkkoo na lor yonent bi la bokk. Zuhayrun ku ñuy wax Zuhayru itam te ne bàkkoo na lor yonent bi la bokk. Abu Qaysin ku ñuy wax Abu Qays moom ngeen def de Ibnul Am te ne bàkkoo na lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Nubay ku ñuy wax Nubay mu nabbi ak ku ñuy wax mu nabbi ñaar neenu ñëpp ku ñuy wax Xajjaaj moo leen dur te ne bàkkoo na lor yonent bi ci lañu bokk. Wa Uqbata ak ku ñuy wax Uqbata ibnu Abi Mi'yat te kàccoor ya gënoon a mën a gàllankoor yonent bi la bokk. Moom la woon Abu Lahab Abu Jahlin Walid ibnu Mughira dégg nga de. Wala Aasi ak Aas ibnu Wa'il kooku itam ci ñi dàqoo na lor yonent bi la bokk. Abul Hakami ak Abu Jahal xam nga Abu Jahal laata ñuy daje ci Daaru Nadwa di fexeel yonent bi Abul Hakam lañ ko tudde woon dafa réewoonam kal lépp lu waa Quraysh di def ba lañ caa def dara danañ ko ca laaj xalaatam. Waaye nag keroog bi ne yonent bi lañ bëgg a sànq ñu daje nag ca benn place bu ñuy wax Daaru Nadwa kër Qusay la woon Iblis ñëw ca ñu ne nag nu ñuy def ba sànq yonent bi ndax yonent bi daal fii nekk nii daal lëjal nañu ñu ne dañu gëlem gu forox ñu takk ko ci mu daw ak moom jëm àll Iblis na topal fële benn waaye ne dañ koy ñëw suñ ñëwee rek ñu boole ko nangam ak nangam mu ne gaay ne topal fële. Abu Jahlin mii nag moo ne man de am naa xalaat ñu ne ko waxal mu ne dañuy dem ci pénceem Quraysh mi famille bu ne ñu jël ca waxambaane wu am doole ñu jox ko jaasi ñu ñëw wër néeg yonent bi su génnee dañ koy dóorandoor ak yonent bi faatu. Benn kër waa muy Banu Hashim mënuñu waxee ak penc mi yëpp dañuy laaj dee rek ñu jox leen ko mu jeex. Iblis nag nekkoon ni'mal ra'yu ra'yuka keroog lañ ko tudde Abu Jahlin. Te pourtant bu ngeen demee ci orientalist yi aadi muy orientalist yi dañuy wax ne Abu Jahlin mooy ki gënoon a muus ci arab yi rien que pour loolu rek moo tax ñoom ñu di ko wax. Lu ngeen teg wa mutaimun firi naa ko de Abul Hakam wa mutaimun wa ubay ma rukanata ma likun umayatu ahlu lbaxyi wal ghasami wa mutaimun ak mutaim moom ngeen def de ibnu adi mutaim ibnu adi wa ubayin ak ubay ibnu xalaf kooku la yonent bi masarey ci loxoom mooy ubay ibnu xalaf kero batr moom la yonent bi rey. Ubay daf daan daagu ci pénc màkk mi di wax yonent bi wudd naa wenn fas bis bu ma lay rey ci laay war yonent bi ne ko dangay fen kero bi ndajee ci xeex bi moom bëgg naa rey yonent bi waaye ñemewul a jàkkaarloog yonent bi bi ko yonent bi séenee yonent bi yóbbul sox ngànnaay benn waaye ci saxaaba la ne ko abal ma xeej bi nga yore rek mu jox ko ko bi mu ko ko sànnee fii la ko dal mais dafa def hémorragie interne di nàcc di dugg ci biir. Ubay dafa daw dellu ca làng ga xam nga xeex bi booba da ngay gis lu toll ni ñii tekki fii ci Paleen ñenn ñi tekki kër Pa Abdoulaye booba xam nga fi ñuy xeexee day am lu mel ni bu doon Sénégal da ngay wax ay ngeer ay gaj ak i sump yu ndaw ak i rand yoo xam ne yi da nga cay làqatu ba kenn génn rek nga sànni ko Hamza noonu la ko wax si rey woon mu daw delloo ca làng ga nag moom delloo ca làng ñoo ko yow lii ab xaañ-xaañ la mu ne li may yëg suñ ko séddale woon ñi ne ci teere xeex bi yëpp ñu faatu. Ubay ci jam-jam boobu la dee ku ab yonent rey safara nga jëm ku rey bi yonent safara nga jëm moo tax Ubay safara la jëm loo teg maa rukaana te ànd ak rukaana borom doole la woon boo xam ne laaj ko na keroog ba mu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni day bëyeeg moom yonent bi côté bu nekk gars yi dikkee nañ ko ko muy rukaana ibnu abdu yazida ku koy rukaana malikun ak ku ñuy wax malik ibnu talatula umaya ak ku ñuy wax umaya ibnu xalaf mbokkam ubay la ca kàccoor yi la bokkoon cheikh al haji malik nee na ñii ahlul baxyi ñooy ñooñ mbewte ya wal kasami ak ndëng xoolal achaddu ahlul baxyi mooy xabaram waaw poyo bu njëkk ba jeex na de achaddu durral mustadaafuuna bilaalun aamirun wa suhay bun aflaxun yaasirun ma aalihi lkarabe mustadaafuuna ña ñu doon doyadal te doyadiwunu xam nga nit da nga ko gis jàpp ne dafa doyadi te doyadiwu
wala ñu di ko doyee dal te doyee di wut. ñooñe Bilalun Bilal ibnu Rabah moo ci jiitu. Bilal ibnu Rabah moo jiitu ca ñooña. Kuñ ca teg Amir ibnu Fuhayra wa Suhaybun ak Suhaybu Rumi Aflah ak ku ñuy wax Aflah Yasir ak Yasir ma alihi ànd ak njabootam al karamiña di way tedd. Aani lu ma jublu nag ca njaboot ga sumay yata mooy firi alihi. Dégg nga de sumay yata moomu Abu Jahlin moo ko fekk rek jël benn xeej jam ko ci pey bi mu faatu. La ilaha Abu Jahlin moo bonoon. Abdullahi moo ngeen teg de Abdullahi ak moom ngeen def ak Abdullah fu mata